amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu su ko defee li muy wax it ci ndaw yi ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bi ndax ca tàmbali ba léegi nii la ko borom daan waxee mag ñi lab nañu jox leen ma ndaw ñi ma defar leen delloo leen seeni waajur ñu jëriñ leen ku mës a ànd ak moom nag wala sa njaboot ànd ak moom dem nga ba seedal sa bopp loolu ci moom njaboot gi ànd ak Cheikh Moussa ak njaboot gi àndul ak moom duñ mës a yem mukk ci jàmm ci njëriñ ci jub ci ragal yàlla ci xam-xam liggéey la nag boobu dañ caa amee responsable bu rëy rëy ñun ñi ñuy tuddee ndaw ci xam ni ñuy waxee xam ni ñuy jëflanteek nit ñi waaye bàyyiwaat xel lool suñu digg ak suñu borom ndax mooy koo xam ni bisam ba kenn ku nekk yaay fexe ba la nga defoon jëriñ la ci kanamam yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah yawma yafiru mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banni li kulli imri'in minhum yawma isin zahnun yuhni kon mën naa bàyyi xel lool rawatina ci ndaw mu xam ne kanamu suñ borom dara seddalut fa xol lu dul jëf ji baax ju tegoon ci xam-xam yàlla boole nañoo ak ay mag yi ñu ci wommatin bu mat sëkk des na ci ñun yitte jiñ ko war a jox yeewu nag li ëpp ci ñun am nañ ko waaye yitte moo néew lool te loo fi gis mu taxaw rek yitte moo ko def kullun lahu himmatun yarxa biha abada ku mu ci ñoom rek dañoo amoon yitte ji ñuy jëfandikoo pour jëm ci seen borom mooy tax doo faale xiif mooy tax doo faale rafle mooy tax doo bari nelaw moo tax doo bari wax ju amul njariñ mooy tax ba mu bari loolu nag ndaw lu nekk war na koo bàyyi xel rawatina ndaw jamono bii li leen soxla bari lool li leen di gàllankoor bari lool waxtu wuñ xëyee rek buñ na nañu dem ci bërëb yi ñuy jubee rek am na kenn ko taxaw pour gàllankoor lool leen kooko nag Cheikh Ibrahima joxe na ci solution boo xam ni ku ko def rek mucc ci moom bàyyee ko yëfam rek waaye bëgg a dem bëgg a tàqali ko moom te na nga yóbbaale yëfam du sotti danga koy bàyyee yëfam boo bëggee mu wàcc la Cheikh Ibrahim ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax di la ñaanal ak yàgg fi lool teg wér yàgga jiite njaboot gi ci lu mel nii mébét bi nga am ci njaboot gi moo xam ñi féetee ndaw ñi féetee mag la di jëw ni Baye Thierno sëñ Baye sëñ Omar yàlla na yàlla def mébét mi yépp mu sotti te ngeen teewee ko bi jaaxee Cheikh Moussa su ko defee ñu wéy rek comme ni ma ko waxee bëgg a wéyal liggéey bi ci noonu njaboot gi nga xam ne ñu ngi fi te bokk ci liggéey bi ci wàllu wax ndax it daan na wax ne bu ngeen dajee ñi mën a wax nañ wax ñi mënu a wax nañ déglu loolu moom yàllaa ko bindee jamono su boolee ñaar faaw dana am kuy mën a wax dana am kuy tëlee wax su boolee mbooloo faaw dana am ñi mën a wax dana am ñu koy tële su ko defee ñi jàpp ne mën nañ ko ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne da koo sàkk woon ci ñun ndax waxoon na ne bu sañoon buntu kër gu nekk ñu tànt fa tudd fa yàlla waaye suñ ko daanelee it waxtaanee ko ci noonu
sëñ Cheikh Kébé ñu tàmbalee ci yow liggéey boobu nga jege si fii ñu jox la kàddu gi comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee jël ci kàddu kem li nga mën a waxtaanee ci jataay bi ndax utuñu àpp ci wax ji fu ko sun borom yemale rek ñu yem foofa su ko defee Cheikh Ibrahima man ngaa ñëw toogee nii ndax caméra bi mooy tax ni ma ko waxee ci biir nuyoo yi nag di kenn ci njaboot gi nga xam ne yàlla boole na nag Cheikh Moussa way juróom ne woon ci jaayante ci ba sun borom moom ko ca moom it mu ñëw ci li ko ci way juróom yar bëgg lu baax bëgg njub jël tànkam teg ko fi ko way juróom tegoon mu mel ni loolu rek mooy ndono piir duhul alal ju fi sa baay bàyyi duhul taalibe yi fi sa baay bàyyi nga leen di récupérer duhul yi tamit ay kër yi mu fi bàyyi nga bëgg caa jot ndono piir mooy njub gi sa baay ne woon nga fas yéene sërxal ci sa bopp loolu nag mën nañ koo seede ci moom ndax bi ñu xamee turam yàggul waaye ñu ngi ko xamee ci xadara bi ñu ngi ko xamee ci mbayteef gi waaye juróom nekkoon kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax sëñ Seex di la ñaanal yàlla yan bi diis na waaye suñ borom mën na ko woyofal te bu ko woyofalee rek mu woyof yàlla na ko woyofal ba ni nga bëgg mu doxee suñ borom bëggee ko noonu Cheikh Moussa Cissé bëggee ko noonu mu amee noonu su ko defee ñu jox sëñ Cheikh Kébé mu daal di ci barkeelu بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بارك لي في الحركات والسكون ربي الذي خط لي كن فيكون jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru jaraw lakk Seydina Cheikh Kébé mi tax ñu doon ci dara yëg ci dara ginnaaw bu nu nuyoo gaa yi sell yu baax yooyu nga xam ne ñooñu ci boole di santaat yàlla mi nga xam ne tey saa su nekk moo ñu baaxee bis bu tedd bii nga xam ne ndege ni daaw Seydina Cheikh Kébé moo fi teewoon ren yàlla dogal mu tënku yebal ñu teew ci yàlla mi ko tënk moo ñu tinki ci yitey zaahir ba tax ñu teew ci bis bi kon ñu ngi jërëjëfal ku baax ko nga xam ne tey kenn ku nekk ci ñun boo yëgee lenn ci luy jeexital ci yow nga yëg ne nit laa mbaax war a ne ci yow nga sàkku ji ko rek moo ko def ci yow kon yàlla na yàlla borom jaam yi dafa ñu lépp mu nekk jàmm la ca tegee di nuyoo bu sell bu màgg boo xam ne moom la ñu baaxoo mbokk jullit bu nekk ñi koy xaar ci yow su jotaay yu mel nii amee muy asalaamu mucc aleykum yàlla na wàcc ci yéen wa rahmatullahi yërmande yàlla barakatu ak barke di ko teg ci loxoy kilifa yi nga xam ne tey ñoo ne ci bërëb bi muy imam ak chef de quartier bi nga xam ne moo fi nekk gannaaw bu ñu jëlee nuyoo boobu teg ko seeni loxo ñu wisaareel ñu ko ci koñ bi ba ñëpp yëg ko muy nuyoo mbaax ak jàmm ak yiw rek la ca tegee kanaa di santaat di gërëm rek di amaan mbégte kontaante bu baax ci sunu sang yu tedd yi nga xam ne ñoo ne sunu ginnaaw ci njiital Serigne Modou mu ndaw mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Moussa Cissé yaaram ñu ngi lay màggal bu baax di la ormal di la jox sa wàcci waay di la tatagalit bu baax a baax a baax a baax a baax ak mboolem koo àndal Cheikh Babou mu ndaw ak ñëpp ak njaboot gi yëpp kon ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax suñu baay ju baax Baye Modou Loum comme ni ma koy waxee saa su nekk muy kenn ci Cheikh Kébé mi nga xam ne tey moo ñu ci dimbale ci wóllëre ngir yàlla te yàlla tax ci bëgg ci sopp ci naw waaye ci roy ngir lan magu Cheikh Moussa yooyu tànn bi Cheikh Moussa defoon ci ñoom ba ndaw lu nekk nar a baax rek soo leen royee yaakaar naa baax kon Loum yaaram ñu ngi lay ziar bu baax di la màggal su loolu passé kanaa di nuyu sunu sang sunu yaay muy yaa Penda Cissé mi nga xam ne dama koy wax saa su nekk sang Cheikh ginnaaw bu mu tëbboo ci leeru yàlla xamul Cheikh Moussa bu jigéen xamul Cheikh Moussa bu mag xamul Cheikh Moussa bu góor kim xam mooy daal borom jamono képp ku mu defar yëg ni ne ndem mbaax mi ngi ci yow ndem ngor mi ngi ci yow lépp lu bokk ci moom ormaak teraanga rek moo doon dox sa digg ak moom kon yéene boobu la ñu am ci yow yitte boobu la ñu am ci yow Cissé Ngari di la ñaanal yàlla rek nga yàgg fi Cissé parce que soo fi yàggee lépp njëriñ la kon ñi bañ a guddal ci nuyoo yi ak sant yi di wuy ci li nga xam ne tey saa su nekk moom la ñuy woo
muy ci bis bu tedd bis bu kawe boo xam ne saa su nekk sunu baay ji muy sénation mi nga xam ne tey moo ko woote damay wax ne saa su nekk roy la ci kenn ku mën a doon ci doxinam bu sell ci yàlla muy Cheikh Ibrahima Cissé maa ngi koy wax ba mulum sànq ci ginnaaw nee naa ko man de mag ñi du ñëpp lay roy barki leeruk Allahu laay doon toon borom daaru moo leen defar waaye daf ci am mag ñoo xam ne lenn ci ñoom ndaw bu leen royee di nga am 1000 chances pour réussir dafa bokk ci mag ñi nga xam ne tey ci jamono ndaw lu nar a dem sa dem rafet ëllëg boo demee teew si Cheikh Moussa mu kontaan roy leen yaakaar naa daf ci bokk muy ci ñaari fànn bi nga xam ne Serigne Touba bëggoon na ko ci ki nga xam ne jóg na yu sóobu yoonu tasawuf ci melo bi mu yor wala tànk bi mu war a njëkk a seqi li jiitu muy sóobu dinam muy min ha tabaxur fi xel mi sharihatu ma xel mu xaqiqatu min xabla riyaadaat doon na ko tegtal ci jamono yoonu tasawuf noonu na yoon la boo xam ne gaa ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon ca jamono doon ca dox yelloon na ci ñoom ñi teg ñaari tànk yi kenn ku nekk bëgg a dox soo doxee bu ñu royee rek mu sell loolu dañ ko gis ci moom te loolu amul ci kenn mooy doxinam suñ waxee saree nag jaam ñëpp seen i xel dañuy delluwaat ci julli ak woor nattu mu rankoor génnaa sak aji màkk gaa ca la bokk waaye nag ngëneel bi ci yàlla gën a bëgg saa su nekk ci jamono bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam di yor islam charia mi ngi doon dox te booba rañaanagul jëli julli ak woor nattu mu rankoor génnaa sak aji màkk booba charia mi ngi doon dox kon charia dañuy wax ne saa su nekk melo la ci jaam bi dund islam charia lenn la ci jikko ci yow lenn la ci melo ci yow lenn la ci kàddu ci yow kon loolu yaakaar naa saa su nekk dañ ko gis ci yow kon Cissé Yaram ñu ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi parce que yëg naa ne boo fi yàggee rek njëriñ la kon bis bi yàlla na yàlla saxal ko yàlla na yàlla barkeel ko darajay laa ilaha illallah su loolu passé ñu bokkaat benn meew boo xam ne kenn ku nekk ci ñun moom nga nàmpu ba yëg ak reg ci sa biir ba tax ngay wax wala mu tax nga yëg di manifester wax ci lu mu mën da doon meew moom mooy meew lan mooy meew islam bi nga xam ne benn batt ci lañ ko nàmpee muy yonti Yàlla Muhammad alayhi salaam mi nga xam ne moom lañ joxoon leeru rasulullah gi nga xam ne moom la bàyyi nga wax ne nooroo leeram nga nooroo amam nga awalul wujoodi mooy njëlbeenu diine fii joon ca xam huwa moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam axlil usul yi mooy cosaanal bàyyi nee na yonente alayhi salaam mooy cosaanam waaye bi mu koy wax saa su nekk booba jëmmu Muhammad rasulullah taxu doon mu doon wax waaye leer gu màgg gañ ko joxoon nga xam ne tey saa su nekk mbooleem ku yàlla mosu yónni moom lañ la jox leer googu moo tax mu doon wax kon leer googu yaakaar naa ñun ñëpp tey mooy benn batt bi nga xam ne ci la ñu nàmp muy islam ba tax kenn ku nekk yëg li nga yëg damay wax ne saa su nekk Seydina Cheikh Abdou Jilaan daan na ko wax di tegtal ci benn tëng boo xam ne ñun ñëpp ci la ñu bokkoon sosoo ne kenn ku nekk yow tëng boobu soo dàqee sa bopp mënoo ca mucc parce que foofu mooy sosowaay bi foofu mooy jaaruwaay bi mu doon wax ne xalaa duratul bay daahi ta kaana timauna wa fii xaaba xaw say ne tima u lay ibati ñun ñëpp ci xaalamu bi yàlla bii di dund nee na nañ yëg ne dañoo bokkoon ci benn tëng boo xam ne ñun ñëpp ca la ñu bokkoon nekk lenn kenn ku nekk ca nga génnee tey ba doon li nga doon kon kenn ku nekk tey soo ca génnee doon li nga doon càmbaral li nga doon yow ci xaalamu bi yàlla bii lan moo ci sa njëriñ ak lan moo lan nga war a lan nga ci ñàkk kon kooku yaakaar naa saa su nekk tey da doon tegtale ci mbaax ci njub waaye ci islam bi nga xam ne tey saa su nekk tey moom lañ jotoon ginnaaw yonent bi alayhi salaam mu doon loo xam ne ku baax ki mi ko wax sànq ba léegi amul ku mos a wootee génn islam déedéet parce que ki koy dëggal mooy Muhammad rasulullah muy afdalul ma xultu ana wa nabiyuna min xablu laa ilaha illa allah parce que la ma waxoon moom Muhammad rasulullah li gën ci li may wax ak ca ñi ma jiit yëpp nee na yëg na ne benn kalima la muy kalimatu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la kon moo tax bi mu ñëwee jamono amul yëg-yëgu woote feneen waaye fan lay woote ci laa ilaha illa rek lay mos a woote bi mu ñëwee fekk ay ñooñam tumaranke ci lan ci mbaax ci lan ci yiw ci lan ci sell mu ñëw bëgg leen indiwaat ndem kàddu yàlla la parce que lu tax wala xad baasna fi kulli ummatan rasulan an u'budu llaha wa tanibu taaxut nit ñi jamono bu nekk yàlla ne islam day ràpp ci xol waaye ci yan xol lay ràpp ci xol bi nga xam ne saa su nekk duy dellawaat boppam ci boromam parce que dafa yëg na yàlla daf ko sàkk ci xaalamam bii yeewi ko rek bàyyi ko muy dund ci lu ko neex di wax ci lu ko neex di jëf ci lu ko neex nee na kooku de su sàgganee jamono ngi ñëw ab diir boo sàgganee islam dina gent ci moom kon bi mu ñëwee jamono dafa fekk lenn ci jaam ñi islam gent ci ñoom mu ñëw pour yeesalaat ko kon yeesal boobu la woowee ay ñoñam yaa ahlal kitab taxalaw ila kalimatullah sawaun baynana wa baynakum kon amul sikki ne kon ku baax ki li mu wax mooy li wér mbooleem yonentu bi yàlla bu mos a yónni bi nga ñëwee baat boobu ca nga wote parce que baat boobu rek ci la njëriñ nekk kon déggin bi ci am saa su nekk tey baat boobu noonu ci la ngërëmul yàlla nekk comme ni ko Cheikh Moussa Sène Ndiaye borom daaru waxee ci diggante jaam bi war a jaamu ak ki mu war a jaamu lan la ko teg ak lan la ko wàccal kon dañ cee déggee ne saa su nekk ñoom ñëpp bi ñëwee dañoo fekkoon lenn ci aada bu mu mën da doon toon ci arab yi la doon ci ñu mën da doon rek bi nga ñëw fekk nga say ñu am aada waaye aada boobu ñu toppoon bokk na ci lii leen iir seen digg ak seen borom waaye bi ñëwee aada yooyu nga leen dajjil ba kenn ku nekk yëg ne aada yii de lu fi mag ñi sos la waaye li fi nekk mbaax te yàlla tegte la ko lii ràpp na ci mag ñi kon yaakaar naa bi mu ñëwee loolu la yeesal woo leen ci islam muy kalimatul haqq di laa ilaha illallah
lenn ci saaba yi dem ba yëg ne ci yéeféer yem ba yëg ne ñoom am na yàlla yuñ gëm am na yàlla yuñ wóolu parce que ci jamono boobu yàlla yi nekkoon ci kaaba gi ci taarix dama ñuy faral di dégg ne mën na 366 yàlla yoo xam ne kenn ku nekk am nga ci benn te kenn ku nekk soo amaan yitte wala nga am aajo dem ñaan ca yàlla fekk la sa nangu la loolu nga bëgg kon ñu ne ko suñu waxee laa ilaha illallah ba pare kanaa ñu bàyyi la te dem delloo suñu yàlla muy leen déedéet kon laa ilaha illallah kese doyul parce que lu tax yàlla borom jaam ñee ne laa ilaha illallah kàllaami mooy sama tur wa anna huwa kon huwa jooju li xew yépp mooy firnde boobu rek moo ci am solo kon mu ne leen su ngeen ko waxee ba pare fa daxee ngeen jullu ilaa laahi jëm ci yàlla siran ak yellal wa jëhran ak béral hatta annu kasifa ba ba ne di tijjilee xitta an wa ci laa ilaha di jëmu laa ilaha jalla kon baat la boo xam ne jëmu ji yaakaar naa tey moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee jamono laal ko mel ni lu fi indi lu bees waaye déedéet indi fi lu bees amaana baat bi de wax nañ dëgg yàgg na fi moo ne de jëmu jooju noonu tey mu woo jaam ñi ne da koy wane moom it yàgg na ci jaam ñi ñu koy wane parce que mboolem ku ci mos a woote bi nga woy say ñooñ biñ ñëwee dañoo dégg laa taqit ma laysa laka bi helmi inal samha wal basara wal fuaado kon ñu dégg ci ne nopp bi mbir la waaye lépp luy tàgg ci moom mu doon dégg mu doon déglu dafa war a am dégg xam dafa war a am morom muy xàmmee xool dafa war a am morom muy gis moo tax Seydina Seck Bakay ba daan nañu ko wax ne Cheikh Moussa bi mu ñëwee jamono kenn ku nekk ñetti matériel la fekk ci yow waaye nga manqué ñett muy doon nga déglu waaye amuloon dégg sa digg ak sa borom doon nga xam waaye amuloon xàmmee sa digg ak sa borom doon nga gis doon nga xool waaye amuloon gis sa digg ak sa borom kon nee na ñetti matières yi kenn ku nekk bi mu ñëwee loolu la fekk ci yow waaye pour mu mat nag il faut que Cheikh Moussa ñëwaat yeesalaat li nga xam ne moom la Yonent salaam yeesaloon ci jamono kon mu doon loo xam ne saa su nekk damay wax ne kenn ku nekk ci ñun bi ngay wuy sa sang am na loo gëmoon am na loo wóolu woon te mu doonoon dëgg ci yow waaye yëg nga ne keroog bi nga bàyyee loolu dem wuy seexal mu rabbi bi def na ci yow loo xam ne yaa yëgal sa bopp ne li ma nekkoon démb li ma nekk tey du benn kon sang yaram ñu ngi seere ne saa su nekk benn baat rek moo mun a nekk dëgg waaye benn baat rek moo mun a nekk jaamu yàlla muy lan muy kalimatul haqq di laa ilaaha illallah bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bay yella na ci murit bi muy tudd lu mu mën da doon doon toon sama xasida yi sell na baax na tuddal baax na waaye nag amaa dawaa mu sikru fa huwa akbaru min kulli maa kaana muridu yusuru kon tudd laa ilaha illallah bu ànd ak xam ak ràññee ak gis moo ëpp doon lépp la murid wax ci làmmiñam kon sang yaram ñi ngi seere ne saa su nekk Cheikh Moussa bu ñu doon jamono man damay rafet njort ne saa su nekk solution jamono du wàccaat parce que lu tax bi mu ñëwee jamono ni mu fekkee jamono ràpp ak ni mu ko yeesalaatee ba jaam ñëpp teg seen bët lii preuve mënu ko gën a passé tey dama koy wax saa su nekk tey lii nga xam ne mooy xew Sénégal ñëpp jaaxle muy grève bii jaam ñi ñëpp dënnal ko waaye rafet naa njortu ne képp koo xam ne li borom daal def ci yow yëg nga ko loolu di nga ci mucc parce que lu tax mooy wan na la koo xam ne mooy jar a xëccoo wan na la koo xam ne mooy jar a xëy waaye wan na la koo xam ne mooy jar a gont parce que yëgal na la sa dund bii amul benn temps boo war a jël jox ko keneen ku du yàlla borom jaam ñi yëgal na la sa ngëb gii jàppal yàlla borom jaam ñi moo mat a jàpp yëgal na la sa gis gii xoolal yàlla borom jaam ñi moo mat a xool ba cër yi daj bu mu ci mën a doon yëg na la ne matériel la boo xam ne tey liggéeyukaay la ci yàlla kon ndaw li yëg loolu am na beneen yitte boo xam ne tey saa su nekk tey ute naag yitte da manifester ji ci loo xam ne àdduna rek la ñuy wut kon damay faral di wax ne saa su nekk ñun suñuy mbokk suñuy dëkkandoo muy kaarang wala fu mën da doon ku tedd ki nañ ko wuy si ci lii mu leen woo parce que lu tax njëriñu teeg ëllëg ci la nekk nañ ko wuy si lii mu ñu woo te ñu xool lim ñu woowee lan la ndem niroo na ak kuy woote ci baayam ndem nuree na ak kuy woote ci askanam ndem nuree na ak kuy woote ci lenn loo xamante saa su nekk jaam bu ñëwee njëriñ nawu ca kaay ma yegg yóbbu leen ba ngeen yegg ci yàlla ma xamal leen yàlla wan leen yaamu la ngeen jaamu yàlla ku dee yàlla fay la man damay faral di wax ne dëgg su mu nee passé lii jooj dëgg man xama fan lañ koy samp kon képp ku nar a baax rafet naa njortu ne wuy ju jëmmu ji moo gën wuy ji beneen jëmmu ci kaw suuf kon sa nga yaram da ci dégg na xam ba xam jeex xam sa borom moo ci gën ñu déggee ci ne saa su nekk xam yàlla suñu waxee ma leen ngëneel la ci jaam bi waaye coobare suñu borom la ci jaam bi waaye du ak njàmbaar du ay liggéeyu ndey déedéet lim doon saa su nekk mooy jàmm bu am passef dégg kàddu yàlla am yitte mën a dox pour dem ca parce que kenn ku nekk ci ñun yëg nga ne lenn lu mën da doon ci jeexital ci jëmmu lu mu yittoo mu doon lekk du ndey moo la koy defal du baay moo la koy defal du jabar moo la koy defal waaye kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp waaw ndem loolu d'accord nañ ne ñoo koy defal suñu bopp te jaamu yàlla nekk koo xam ne kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp kon nañ yëg ne dañu amee yitte suñu biir yii nañ ko amee yitte suñu digg suñu borom te loolu dara duñu ko may mooy wuy ju seexal ma rabbi bu yegg ci yàlla mu xamal ñu yàlla wan ñu yàlla ñu jaamu yàlla ku dee yàlla fay la damay wax ne saa su nekk ngërëm de sëriñ mënut na ko séentuloo taalibe fu nekk waaye fi ko Cheikh Moussa séentuloo taalibe bi moo gën a wóor ngërëm sëriñ bi de mën nga ko jox alal mu ne la bu saa taxawee ma dimbale la waaye wóorul
sëriñ bi nga jëfal ko mbir ba mu kontaan ne la bu saa taxawee ma gërëm la su ma la gërëmee yàlla gërëm la loolu yëpp wóorul waaye Cheikh Moussa li mu joxe moo gën a wóor lu mu joxe yàlla mu ne aljana ji jaam ñi bëgg man yàlla maa koy joxe du toolub Serigne Touba du toolub Seydou Khari Jilaan du toolub Alaaji Malick waaye toolub kan la toolub yàlla borom jaam ñi la mu ne tool boobu lenn rek ma fay dugal jaam mooy sama ngërëm man yàlla borom jaam ñi te ñu déggee ci ne ngërëmul yàlla jaam bi mënul ko am tànk jaamul yàlla jaamu yàlla mënul baax tànk xam jaam bi xamul ki ko sant jaamu kan la kon Cheikh Moussa li mu yeesalaat jamono mooy li Serigne Touba yeesaloon jamono li Seydou Khari Jilaan yeesaloon jamono lu yonent yàlla Muhammad yeesaloon jamono kon dañ cee dégg ne saa su nekk ndaw ñi nañu yeewu te xam ne fi jamono tollu tey barki leeruk allah laa ilaha illallah lu waaye dëdmal duru dëdmal leeruk yàlla nga baax wala li nga dëdmal pertement la kon suñ demee bay jóg di manifester nañu lii borom daaru jox jaam ñi ñor lii rek moo mat a manifester ci jaam bu ko bañ ca yonent alayhi salaam jamono ba mu ko doon manifester ci jaam ña ko bañoon jaroon na daggantey bopp jaroon na xaañ jaroon na sax yàq alalu yéeféer parce que daan nañ dem ba jëmi jamono ñu dogaale yéeféer yi jël seen alal ngir lan parce que yëg nañ ne lenn ci alalu yéeféer yi ñoom ngi suñ ko laalee barke sax mun na ca tàbbi kon lii moo jaroon lenn ci jaam mu dundee bakkan di manifester ci loo xam ne saa su nekk tey tolluwaale ci jaam bi diggam ak boromam lii rek moo ko jar kon nañu yeewu delloo suñu xel ne suñuy baay suñuy maam dañoo fekkoon ñaam sëriñ waaye suñ waxalee dëgg te yàlla tax da nga ci gis koo xam ne day fekk maamam nekk ci ak kër sëriñ pendant 30 ans wala 40 ans wala 50 ans amul ko benn njëriñ nga gis koo xam ne day fekk baay nekk ci kër sëriñ dundam yëpp bàyyam di ko yóbbu kër sëriñam ñuy dem ak a ñëw waaye saa yu ñu demee du gis yokkute buñ ñëwee du gis yokkute kon yow ndaw loolu na nga yeewu xam ne sa defaru baay sa defar newu ci sa mbaaxu baay sa mbaax newu ci sa ngëneelu baay sa ngëneel newu ci kon lim doon mooy saa su nekk dontoon damay ànd ak yow di dem ci sëriñ guddeeg bëccëg naa xool man miy dem ak yow mi may àndal ndax suñ demee yokkute am na wala déet parce que yàlla yaa ulil albaabi la wax borom xelu sell yi te loolu ki koy am mooy ki doxal xelam kon nañ yëg ne bu ñu bàyyi tënk bu ñu yaay tënk bu ñu benn sëriñ tënk ki ñu war a tënk kenn la mooy yàlla borom jaam ñi kon bu ñu sunu sëriñu bàyyi yeew ngir lan suñu bàyyi moom la àndaloon bu ñu sunu sëriñu maam yeew ngir lan suñu maam la àndaloon nañu kenn yeew mooy yàlla borom jaam ñi te loolu li ñu koy may mooy nañu fexe xool li nga xam ne saa su nekk moo xaw suñu diggante baay ak suñu diggante seeni sëriñ xool suñu diggante yi maam ak seeni sëriñ ak taalibe li Seydina Cheikh Ibrahima daan wax rek la nee na du maa la gën juddu du maa la gën ndey lim doon lenn la mooy ki jot ci xam-xam boo xam ne saa su nekk tey muy texaloo jaam teeg ëllëg mu yëg ko nga yëg na kii mbaax gi ne ci moom nekkul ci man nga bàyyi lépp la nekkoon ñëw wuy ji ko mu fexe def ko ci yow nee na lii mooy diggante sëriñ ak taalibe nee na fekk na ci jamono moom Cheikh Moussa Sëñ Jama borom daaru lenn ci ay sëriñ jàppoon na yoonu sëriñ moom askan la parce que lu tax séentoon nañ ko ci santal Mbàkke ñu séentu ko ci santal si ñu séentu ko ci santal Ñas waaye nee na bi Cheikh Moussa ñëwee kiiraay yooyu moo ko daajil jaam ñi kon kiiraay yooyu la may wax ne saa su nekk ak ku mën da doon na nga yëg ne keneen ku ñëw ku dul Cheikh Moussa daajoo benn kiiraay bu dul kiiraay bii kiiraay ba nga daaj nga dellu yàlla newu ci kon kii moo yee jamono kii moo defar jamono waaye kii nag moo bëgg solution Sénégal wala solution àdduna bi yëpp kon nañu wuy ji yàlla nañu wuy ji wote bi yàlla oote bu ñu mën da uy ji wote bi yàlla moo ko gën kon nañ ci bàyyi xel bu baax la ca tegee di santaat yàlla di gërëm sang yaram di wax ne saa su nekk sang wi te di ñoom xool leen rek tëbbule ci yàlla damay wax ne seen jotaay yi barki borom daaru xool leen rek tëbbule ci yàlla maa ngi ko Cheikh Ibrahima sànq bi ñu ñëwee ziar ak kuréelu Miftaahul Islam dama ko ne dama bëgg ñoom ñëpp kenn ku nekk dugg ci biir jël sa loxo teg ko sa kaw loxo bi parce que lañ ci jublu saa su nekk yëg nañ ne kenn ku nekk ci ñoom su bis yi jotee yëg gi ñu am seen diggante ak borom daaru wala mbaax gi ñu am seen diggante ak borom daaru mbégte bi ñu àndal barki borom daaru sa loxo tegu seen kaw loxo rek loolu ngëneelu yàlla la kon yëg boobu la ñu am suñu diggante ak moom la ca tegee suñu baay ju baax ja muy Seydina Cheikh Ibrahima doonoon koo xam ne saa su nekk xam-xam bi mu ko wootee kër si mu métti trop jaam ñi bañal ko tuuma yi bëri fitna yi bëri mu samp fa leer gii tàntal fa Cheikh Moussa jaam ñi bañal ko ne du ñëw ci tànt boobu ca la fa jógee ñëw sampaat beneen tànt kaarang tey tànt ba mu sampaat tey yaakaar naa ci la ñu demee ba xam ne Cheikh Moussa ay mbiram du luy tënku biñ ñëwee xool tànt bi ne kaarang ne Kéba Kébari lam samp kaarang dox na mu dem sampaat ko kër si jaam ñi doo ko wuy si kon sababu ñëw kaarang liggéeyal fi yàlla sabab bi loolu la parce que dafa ñëwoon ci kër baayam ngir kër ndeyam dañ koo xeex kër ndeyam dañ koo sonal waaye Cheikh Moussa noonu ko maa ngi lay seedeel ne lii ma jox la borom fit moo koy laal jàmbaar moo koy laal waaye ku yàlla gërëmul li ma la jox doo ko continuer kon déggin boobu lañ ci am kon sang bi yaakaar naa keroog bu mu ñëwee bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko dalal ci bërëb bii ci orma ci tiranga ci ndimbal ci jàppandal ba liggéey bi mu bëggoon fi yaakaar naa tey nekk waaye loolu yaakaar naa kon boppam la ko doon defal tey parce que tey lépp lu fi nekk rek liggéeyu Cheikh Moussa la kon liggéey boobu maa ngi koy waxee rek amuñu lu gën tàntal Cheikh Moussa
parce que démb bu ñu réeree yàlla dañ doon tànt jëmee ci iblis waaye tey bi ngi nekku ci yàlla tànt jëm ci Cheikh Moussa rek man dama jàpp te mën yàlla gërëm ci kaw suuf parce que bépp tànt boo tànt te jubluwoo ci tàntal yàlla tànt boobu jamono bu nekk ngëneelu yàlla borom jaam yi newu ci kon sang bi ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax di am mbégte kontaante kanaa di jaajëfal mbooleem góor yàlla boo xam ne teew na fi rawatina kuréel Miftaahul Islam bi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak ñoom pour bëgg a liggéeyal Seydina Cheikh Ibrahima Kébé di wax ne du ñun du moom waaye ki mu doon kenn rek mooy Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru ndem ñi ngi yëg ne du moom du ñun Cheikh Moussa la rek ak sa barke borom daaru lépp ak defaru lay doon kon nañu bàyyi xel sang bu tedd bi li mu wax fii loolu rek doyoon na cant yi parce que jamono boo xam ne tey saa su nekk lëndëm na ndaw ñi bëgg nañ yàlla ñu ngi koy wut waaye mag mu la tegtal fi ngay jaar ba am baax moo jafe te njëlbeenu kàddum yëpp déggin bi ci am mooy ndaw ñi fan la ñu jaar ba fexe leen Cheikh Moussa def jox ñu ànd ak moom ak mbaax ba xëy wuy ji Cheikh Moussa kon déggin boobu lañ ci am kon ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax kanaa di tuub tey jégalu bu baax di wax ridan wa rahmatan wa barakatan wa salaaman assalaamu aleykum wa rahmatullah macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kàddu yi am solo yooyu nga fi yëkkati dëgg yàlla fàttewuloo soog ndonn wax dëgg yàlla fi wayu jur yi bëggoon nga jaar nga fa yàlla na yàlla fayanteeg yow fayante ak njaboot gi may la fan may la ak wér ni nga ko waxee wax dëgg yàlla ku amul dégg xam ne nit mënula baax te amul kilifa nit mënta jub te amul ku ko defar léeg-léeg nag li waral ñu bari ci nit ñi condamné kilifa léeg-léeg ñu yeey ndax ña ko def defeewuñ ko ni mu war a amee ni nga ko waxee way jur wu nekk ci bërëb ay at yu bari te ndollal li taxoon a jóg bërëb booba amut ci lenn ndax ginnaaw yarub way jur yarub sëriñu daara mbaa ustaas ba la ca topp mooy uti wasiila boo demee ba ci wasiila wa nag mu bëgg a jaaraat ak yow fi way jur yi jaar ak yow mbaa fi sëriñ daara bi jaar ak yow day ñàkk solo lool te lu ci baree bari li koy waral mooy sama way jur moo fi newoon kon naa fi ne waaye du loola sëriñ ak taalibe bu ñuy wax fu ñu ndikkee ci lislaam yàlla jàngal ñu ko yonent yàlla Muusa la ak Seydina Xudar hal attabi'aka ala an tu'allimani mimma ullimta rusda ndax duma la topp aada taxu koo jóg ndax duma la topp askan taxu koo jóg ndax duma la topp sharia taxu koo jóg waaye nga xamal ma ci li la yàlla xamal te mooy wa allamnaahu min ladunnaa ilman loolu nag su ci amul rek ñàkkoon koo def mooy gën def ko ndax mbir mu nekk la ko tax a jóg bu ci amul rek baxoon ko bañ koo def moo gën kon nit ki su dee topp nit ci yàlla su dee topp nit ci diine yàlla rek ko war a tax ci la ngërëm nekk ci la mbaax nekk ci la texe gudul dagg nekk su ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax lislaam ni ko Seex Ibrahima waxee rek lislaam yoonu jaayante la lislaam yoonu jaayante la ki ciy jaayante rek moo ci am texe ëllëg laqad radiyallahu anil mu'minin is yubayyi'unaka tahta sajar suñ borom ne gërëm naa jullit ñi
yan jullit mu ne yi jaayante woon ak yonent bi alayhi salaam ca doon garab ga. moo tax nga xam ne kilifa mënta ñàkk, ndax bu kilifa mënoon ñàkk rek mën naa wax laqad radiyallahu anil mu'minin is yubayyi'una mën naa yem foofu, waaye bu indee kaaf gi rek da ngay xam ne kilifa mënta ñàkk. waaye garab googu yi nag bëggoon naa Fodé yi dimbale nañu ci, parce que gis naa ko ñaari yoon ci alxuraan joo xam ne ba tey xëy na firi la guñ ñu ko. gan garab la saxaabatu rasul doon jaayante ak yonent ba suñ borom dig leen ak ngërëm, ndax booy xool allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurika miskaatin fiha al misbah fi sujaaja ka annaha kawkabun duriyun yuqadu min sajaratin mubarak shaytunatan la sharqiyatan wala xarbiya. loolu nag moo ñu ci gën a jaaxal, garab goo xam ni amul aw penku amul aw soow. loolu moom wax dëgg yàlla war nañ caa indi ak firi, ndax ñun garab yi ñu xam yépp am nañ wàllu penku am nañ wàllu xarf. kon nu suñ borom tuddee ak garab goo xam ni indi na ko ñaari yoon ci alxuraan te garab gi amul penku amul xarf, loolu doy na waar. loolu mën naa jàngat waaye nag ñoom li ci ëpp moom daanaka wallaahu a'lamu bil muraadihi mooy yàq wax ji. te alxuraan loolu taxu koo jóg, loolu taxu koo jóg. Cheikh Ibrahim Cheikh Kébé ndokkeel nañ la bu baax. jërëjëfati Serigne Touba jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Moussa Cissé njame borom daaru. jërëjëfati Serigne Touba jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Moussa Cissé njame borom daaru. jërëjëfati Serigne Touba jaraw lak maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama Cheikh Moussa Cissé njame borom daaru. Cheikh Ablaye Sarr yàlla na yàlla yokki leeram te taas ci barkeem. di sant Cheikh Diegane mi nga xam ne mooñ ci boole bañ ci wax liñ ci wax. Cheikh Souleymane Sarr ñu ngi lay ziar di la ndokkeel te di la ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér, yéene bu mottali ko ci yow ci saar ak ci baatin. ñuy nuyu mbooloo mi yëpp ci turu Cheikh Ibrahima mi nga xam ne tey ñun ñëpp ñu ngi fi daje ci darajaam, ñu di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi ba yéeneem ci njaboot gi yëpp mat ci saayir ak ci baatin. di nuyu ak di ziar Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne mi ngi door a agsi di ko masawu coono comme ni ko Seydina Omar waxee. mag ñooñu ñu di leen ñaanal yàlla yàggal leen ci suñu kanam, ndax wax dëgg yàlla yónnent bi dafa wax ne ku tagg yónnent bi te taggaale woo saxaaba yi sa tagg lu ñuy ñaawlu la. kon ñooñu nga xam ne tey ñoo ko jëlee ci Cheikh Moussa di ko joxalante ba ñun ndaw ñi nga xam ne tey jot nañ ci ba mos liñ ci mos war nañ leen ko sante. kon Cheikh Moussa ñu ngi lay dalal te di la masawu coono yëpp, di ñaan borom bi fekk sa fante wala sa jëmm. di ziar Cheikh Modou Mamoun ibnu Cheikh Moussa Cissé nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ñu di ko ziar di ko màggal di ko masawu coono yi te di ko ñaanal gudd fan ban ak wér. mboolem mag ñi nga xam ne ñu ngi ronu baas bi ñoo ngi taasu ci seen barke day sàkku seen ñaan te di leen ñaanal borom bi yàggal leen ci suñu kanam. di ndokkeel ak di ziar ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal te Cheikh Souleymane jiite ko, ku ci mel ni Cheikh Mamadou Maroon, Cheikh Moustapha ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci yoon bi. ñëw nag ndokkeel ci suñu bàyyi suñu maam ci yoon wi di Cheikh Ibrahima, seedeel si ko ci bésam bu rafet bii nga xam ne yàlla dafa dogal mu bokk ci jaayantekat yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ci Cheikh Moussa ci ba nga xam ne jafe woon na comme ni ko ñëpp waxee. ñun ñii ñu bokk ci ndaw yi nga xam ne dund nañ seen tur lu yàgg laata ñuy gis seen jëmm.
mu jëmm ji nga xam ne gis ko muy dox rek dafa doy sëkk royuwaay ndax lépp luñ la mën a wax ne jëflante naka ak Cheikh Moussa lañu ca bàyyi moo ëpp lañ la ca wax kon chance la ci ñun ndaw ñi ñu dund ba fekkee jamonoy jëmm jooju kon yàlla na fi gën a yàgg wante ni ñu ko waxee ñun ndaw ñi nañu xam ne ñooñu yàlla bàyyi ci suñu kanam te ñu jamonante ak Cheikh Moussa nañu xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu yàlla boole ngir ñu roy leen te jëmm ji mot ko sëkk su ko defee ñu sant cant goo xam ne amul ab ndax mënoon nañoo tombeek ñoom jamono yàlla def nangu luñ leen comme ñeneen ñi nga xam ne ñun jamono dina ak ñoom te nangu luñ leen wante coobare yàlla mooy ñu bokk ak ñoom jamono nangul leen ba tey jii ñoom ñu cërale ñi la nga xam ne Cheikh Moussa mi nga xam ne moo leen yar dimbale woon na leen ci kon loolu chance la kon loolu yàlla na ko yàlla yaatal rawatina si barab bii ñu teew su ko defee woote bi nag nekk woote bu fi yàgg di lislaam Seydina Omar wax ci njëlbeen bi kàddu yu am solo ci lislaam ndax dafa mel ni lislaam dañu ko tëggaat bu bees indiwaat ko jamono te loolu jara bàyyi xel jara xoolaat ndax ñu ci mel ni ñun nga xam ne si nasaraan li ñu jàng ci histoire l'islam li ñu ci wax tàmbali bi ak tey li ci ñu bari di wax xaw a safaanoo lool ndax yonent bi dañu wax ne mi ngi judd vers 570 bi mu demee ba am 40 ans kon vers 609 610 mu am 40 ans si la xëy wax ne yàllaa ma yónni woote boobu nekkaat ba fukki at ñi ne fukki at ak ñett wante li ñu jàpp ci histoire l'islam mooy dem nañ ba 619 julli door a ñëw te diggante 609 boobu wala 610 boobu am na lu yonent bi yoroon di ci tàggat ay nit ay xare sax am ci ay bakken yu bari rot ci ñu séddale bakken yooyu ñaari pàcc ñii ne safara lañ jëm ñii ne aljana lañ jëm te ndaxam julli ñëwagul koor ñëwagul asaka ñëwagul lenn yi ñu tuddee ibaadaat ñëwagul kon l'islam boobu bu fekkee ne dañ ko bëgg a tënk ci julli ak koor asaka ak dem màkka kon dafay mel ni l'islam boobu dafa wute ak bi nga xam ne moom lañ jàngoon ci jamono yàgg nga xam ne dañu la wax ne bi ko yonent bi woote ay xare sax am ci ay bakken wadd ci te yonent bi doon taxaw wax ne ku dee ci jullit yi dafay wax ne aljana la jëm ku dee ci yéefar yi ne safara la jëm waa li doon yóbbu nit ñi safara ak li doon yóbbu nit ñi aljana ndax loolu dañ ko soppi ci diggante bi nga xam ne julli ak koor ñëw na déedéet ndax ñun ñooy organiser am constitution buy changer wante yàlla amu ko ñun ñooy dem ba mu yàgg ñu xool ne nangam bii neexatuñu ci constitution bi kon nañ ko soppi wante yàlla amul loolu ndax wax na ne yónniwul benn ndaw lu dul ne def koo déey lenn kon ñoom ñëpp a bokk lim leen yónni waaw yónniwu ma benn ndaw lu dul ne dama koo déey ne man kenn maa fi nekk te jaamu leen ma kon yàlla li mu déey ndaw yooyu moom la leen yónni te yàlla li mu yónnee ñor na ko de li la koy woon mooy ñaata la ko jox ñaata nit la ko jox 124000 ci ay ndaw kon yàlla li mu yónnee ñor na ko kilifa gu toll ni yàlla li mu yónni ci ay nit te mu ne leneen yónni kon ñoroon na ko loolu nag ma ne jullee ci mujj koora ci mujj asakaa ci mujj dem Makka ci mujj kon loolu lu mu doon loolu du lu ñuy bind ci kayit te loolu Sëñ Tuubaa wax na ko dëggal ko kon 609 ba 619 li yónni bi yoroon di ciy tàggat ay nit ñu am ci pas-pas bu tolloog jël jaasi dem reyante ji ngir loolu kon loolu réyoon na loolu nag soppeekut ba bésu tey bii la xëyoon jaral ñooñu ñu am pas-pasu dem takk seen ndigg ñi wari fas ñi dox ak seen i tànk ñi yori xeej di reyante ak seen i mbokk ña nga xam ne ñoom ñoo bokkoon deret bokk dëkk kon loolu ñoroon na leen kon loolu jullee ci gën a tuuti julli googu tam damay wax ne bi mu wàccee rek yàggul dara gàddaay gi am ndax julli 619 la wàcc fukki at ginnaaw bi yonent bi wootee bi ñu fa defaatee ñeenti at lañ daal di gàddaay
ndax 619 la 620 621 622 gàddaay gi am gàddaay gi 622 la ñu dem Màkka defoon nañ fa ñaari at koor door a wàcc waaye li nga xam ne wàccul benn barab buñ ko bëggee tënk ne mooy jaamu yàlla kon li jël ci ginnaaw nag nuñ koy def ndax loolu lislaam loolu doon lislaam kon loolu mooy li jar a seet jaamu yàlla yi dafa jot ci ñu xam li leen Cheikh Moussa andi lan la Cheikh Moussa dafa xëy ñëw pour xëppi bëti jaamu yàlla yi ñu xool ibbi seen xel yi ngir ñu taataan xam ne li fi nekk lan la Cheikh Moussa loolu la indi Cheikh Moussa compréhension la indi te sëñ Fall da doon wax ni mu ne njàng dafay yeete te ku yeewu yeeweeku waaye dafa mel ni nit ñi nelaw yi daf leen a neex ba nga xam ne yow miy ñëw di leen yee sax dañ lay merewaale ndax nelaw yàgg te tey fi lañ toll ñu toll ci jamono bi nga xam ne tey bu ñuy wax ci internet di wax ci yeneen ak yeneen nouvelle technologie wala les technologies de l'information kon nit ñi war nañoo xam ne jamono dox na la nga xam ne nit mënoon na ko def nëbbu ko ay at tey boo ko defee balay bët a set mu daj àdduna kon tey loolu ni ñu ko nangoo ci saayir bi noonu lañ ko war a nangoo ci baatin bi te nit ñi nag nangoo nañ ko ci saayir de waaye nanguñ ko ci baatin bi xanaa kon yàlla lañ yàpp kon mu toll ci nit ñi war a xam Cheikh Moussa li mu woote bu leen sant bi déranger bu mu leen intéressé dëkk bi mu dëkk bu mu leen intéressé jëmm ji mu doon bu mu leen intéressé mais la muy wax na leen intéressé loolu mooy li am solo ndax xëyoon na fi fekk ay nit ñuy woote Cheikh Moussa ci ñi mujjee topp Serigne Touba la bokk waaye tey xoolal cër bi mu am ci yoonu murid bi te ñuy dolliwaat ziar Cheikh Moussa Touré mi dégg mu wax ju am solo muy yoonu murid gi dañoo war a sant Cheikh Moussa gërëm ko muy lu wér yoonu murid gi tey ji waroon na ci ñëpp nag tàmbalee ko ci ka yilif yoon wi te ci jamono jiñ toll ba ci këcc nga gën a ndaw tey waroon nañ njukkal Cheikh Moussa ndax li Cheikh Moussa yor du ko neexoon yor ko te du wut geneen kilifa du wax kenn ne yaa ma yilif day wéyal mbiram bopp te du ko tere dara na du ko yàqal dara waaye tey am na ngor delluwaat yeewaat boppam ak mboolam yëpp delluwaat ko Touba ngir jëmi Serigne Touba kon yoon wi dañ ko war a sant gërëm ko te bu du toon moom laa wax bu du woon Cheikh Moussa ci jamono jiñ toll maa ne tey ay murid dañuy xëy demaat yeesluwaat ci yoonu ñaseen gi ndax gisuñ keneen ku ko fi woote yoonu murid gi li muy rëy rëy li riir mi rëy rëy yëpp li ci am solo tey ci jamono Cheikh Moussa ko téye amul keneen ci jamono te su ko defutoon laa wax tey ay murid dañuy xëy dem yeeslu ca ñaseen yi nekk ay tijaan te tey loolu am na lu bëri nag donte nag Cheikh Moussa tax na sax nag tey taalibe Baay Ñas ay ndaw am ci ndax ci jamono yu yàgg taalibe Baay Ñas xale amu ci woon kon Cheikh Moussa leen yeeyaat ñoom kon yoon wi dëggalaat ne Serigne Touba yoonam wii ni yoonu murid gii ñu bokk te yeeyoon na yoon wi ñu jaajëfal Cheikh Moussa loolu mooy li war a am waaye suñ ko defee ak suñ ko defee Cheikh Moussa ñim yar gore nañ te xam nañ fi ñu teg seen tànk te xam nañ li ñu war a def te ñu ngi ci ndaw yi nga xam ne tey ñi ci mujj ñëw jamono damay wax ne la wéykat boo wax ne ki gën a ragal gaynde kan la ci ki nga xam ne dañ ko dafa ñëw ñu ne ko gaynde gi ñëwoon na wala ñëw na fekkante gaynde gi kii ñëw ñu ne ko ñëw na ba dem gaynde gi door a ñëw kii dafa ñëw tombee gaynde gi kii gaynde gi ñëw ba dem moom mu door a ñëw te tey moom moo gën a gëm gaynde gi ñun gisuñu Cheikh Moussa ñi gis Cheikh Moussa lañ jamonanteel waaye tey Cheikh Moussa bu ñëwaatoon ne leen lii ñu leen jox ay nax la danañ ko ne njàmme demal ak li nga yor ne ñun gëm nañ li ñu jox kon loolu doy na loolu nag dafa fekk ne Cheikh Moussa li mu woote woon mooy li nga xam ne ku yëg sa bopp ku wéet ak sa bopp yëg nga ne am nga loo manqué Cheikh Moussa loolu la ñu defal loolu nag mooy li kenn ku nekk soo tëddee sa lal yow dong ak sa bopp li ngay xalaat yëpp xam fan nga tàmbalee fan nga toll fooy mujj loolu Cheikh Moussa ci dimbali jàmm bu mu mën a noot te tey doon nga tëdd doo mën a nelaw ndax li la wër nooy def ak moom li nga def démb fooy mujj ak moom fi nga toll tey foo jëm ak moom sa ëllëg foo jëm te nit ñett a ko sonal boppam njabootam alalam kuy sonn tey ci jamono ñett yi moo tax ma ngi sonn te Cheikh Moussa moo la ci dimbale wan na ne yow loolu doo ci dara yoroo sa bopp dundaloo sa bopp doo fi jële sa bopp ndax indi woo sa bopp kon da ngay wóor ne moom moo la yoreel sa bopp yow kon woyofalal na la yéen bi su dul loolu nag da ngaa yenoo yenu ba diis moo tax mu ne andi leen ma ëmb yi ëmb yooyu ku ci ne da nga yenu woon ba diis gànn waaye bi nga dajeeg Cheikh Moussa daf laa imbil ëmb bi tànnal la ci am solo la ci am woon solo sax mu fexe defar ko ba mu am valeur mu delloo la ko sànnilu la dara ndax yëg nga ne yow tey lépp la amal njëriñ
waaye la ci amal solo mooy nga fexe fa bañ a fàtte sa bopp mu fàttali la sa bopp ba nga yëg ne yow yaa fi ne yaa fi war a defar li fi ne loolu mooy li ci gën a am solo Cheikh Moussa loolu la ndax woo def Cheikh Moussa lu coow li bëri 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 lenn rek moo ci gën a am solo mooy defaru gi ngay defaru ndax jeexitalu xam-xam bi defaru gi kese la lu wax ji bëri bëri lu jëf yi bëri bëri te defaru amu ci amu solo te Cheikh Moussa loolu la woote ndax tey jii ne ndaw yii fi ne tey jekkoon nañ ci lii xew ci jamono nga xam ne ñi ma jiitu wax nañ ci mooy dem toj dem taal waaye li wërte wóor tey jii ni ci manifestation yi doo ci jàpp kenn kuñ ne taal bi Cheikh Moussa la ndax tal nañu leneen am na kuñ jox seen bakken ba noppi te rusati nañoo njaalo mooy lan nga ne Cheikh Moussa laa gëm dem di def leneen lu safaanoog Cheikh Moussa mi nga gëm li mu woote loolu ku nekk jomb na ko te tey jekk nañ ci dem plage jekk nañ ci dem boîte jekk nañ ci dem lamba ja waaye jombale nañ ko seen bopp loolu nag xam-xam a koy def xam-xam boobu nag njàng du ko may nit ndax gis nañ ñu jàng ba yéy kayit te tey ñoo dàq jëf lu ñaaw ñu ngi wax lu ne imaam yaag oustaz yaag ñu ngi dégg lu ne ci télé bi la tax jommuñu ko nag mooy dañoo defaroogul jàng nañ ba yéy kayit waaye defarooguñu kon ak defaru njàng du ko mayee defaru waaju baax gu defaru moo lay jàpp defar la muy defar ci yow si xol bi lay tàmbali su xol bi baaxee lépp baax loolu hadis ñëw na si lumba ngi ci doomu aadama su defaree léppam defaru su yàqoo léppam yàqu loolu nag ñëpp d'accord nañ ci na xol la xol ba nag la sëriñ bi am soxla moom lay ne nuus téye fóot ba mu set wecc na ko sëriñ Tuubaa waxee ci xoqal bu kaaw defar ko ba mu jag ba benn tache dootu ci am mu delloo ci jëmm ji mu maas cër yi baax mu mën a jëfi mu baax waxe mu baax bu doxee mu baax ku mu laal sax nga baax kon Cheikh Moussa loolu moo ko indi jamono te ëppoon na mu ñàkk moom Cheikh Moussa su Cheikh Moussa ñàkkoon jamono dina ràpp jamono dina lëndëm nit ñi dinañu mel ni ay bàyyi ma di lekkante lu raw li ñuy lekkante ci àll bi ndax liñ gis mooy lekkante moo fi am te nit mën a jàkkaarloo moromam faat ko te du ko déranger bu tëddee day nelaw loolu gaynde du ko def loolu bukki mënu ko ci àll te tey loolu lañ gis ci jamono ñaat nit lañ rey ci manifestation yi seeni borom bu ñu tëddee dañuy nelaw ndax noonu ñooñu nekkati nañ ay nit ay jëmm nit lañ yor wéy waaye ndax seen intérieur nit la déedéet nit su xoosee moromam bu nàccee warul nelaw ndax dana yëg ne boppam la xoos waaye tey jii c'est pas le cas tey jii nit ñi dañoo soppeeku leneen ñooñu nag dafa jot ñu récupérer leen ci jungle bi indiwaat leen fii ndax tey jii ni ay nit maanaam ay rab bi àll ñoom ñooy yeewu ci seen jëm ñooy dox ñooy jëf ndax ki jëf-jëf jooju da ngay xam ne kii jëm nit la yor wante la ca biiram du nit kon dafa jot nag ñu xëcc leen indiwaat leen ci biir nit ñi defar leen ba noppi su leen bàyyi ci société bi ñuy defaraat dootuñu yàq ndax yàlla daf ñu indi ci biir société bi wàcce ñu ci kaw suuf si pour ñu defar suufam bi waaye du pour ñu yàq suuf si te lii fi ne yàq suuf si la kon mel na ni jamono tey ñu ngi bëgg jox dëgg malaaka yi ba leen yàlla waxee ne dama bëgg indi bind doomu aadama ñu ne ko ndax da ngay indi ku yàq suuf si tey ji képp koo xam ne defoo lu mel ni li Cheikh Moussa def ci jamono yow yaa ngi jox dëgg malaaka yi wala yaa ngi bëgg a jox dëgg iblis ndax loolu lañ gisoon ñoom dañoo gisoon ne yàlla bu bindee aadama wàcce ko suuf su day indi tuur deret day indi yàq te tey loola fi ne ndax ñun dañoo war a jox dëgg iblis ci kaw yàlla ku yokkul nag yaa wàññi kon ku def li Cheikh Moussa def yow yaay ki nga xam ne yaa ànd ak iblis ca loolu moo tax Sëriñ Tuubaa ne la sëriñ boo mën di topp ren ba déwén te xamulu la yàlla sa seytaane la sa sëriñ bu soppee koo seytaan ndax doo ko bàyyi Cheikh Moussa nag nee na ku am sëriñ ngeen ànd ren ba déwén ñaari at ñetti at te wonul la gan bàyyil xam ne amoo sëriñ xarit nga am wala àndandoo nga am tey lii moo nekk ci jamono tey nag rus ngaa bàyyi sëriñ bi ndax bàyyam ak sa bàyyi la woon yow ak moom la sa doom yaa moom doomam la waaw ndax alal ngeen bu ñu leen di doonante est-ce que yàlla noonu la rëddee adduna bi ndax dafa bind société bi nga xam ne ku ca juddu sëriñ nga ak société boo xam ne ku ca juddu taalibe nga Cheikh Moussa nag loolu la fi ñëw dàq daa xëy wax ne gajj gi sëriñ si waafoon di nax taalibe yi gajj naa ko lu jiitu sëñ Tuubaa nee na dajji naa jéng yi ku demaat nag ñu jéng la tey yow la te tey nit ñi far kenn jéngut leen ñooy jéng seen bopp yaa jéng sa bopp si Mbàkke yaa jéng sa bopp ci si yaa jéng sa bopp ci askan te wax na ko moom Sëriñ Tuubaa moom daa fóot boppam ba mu set wecc wa alam bi ana wa tafulutu wara bi elmi wa diini yakkoonu fas bira laa bi tafaqurin bi qawmin qad fudala wax na ko ci lu leer nañ na ngeen xam ne nit ñi li leen wutale du askan ak sant ak ay maam li leen wutale xam-xam la ak diine kon ndax tey jii nit ndax murid yi tey ndax yoon boobu lañ aw du yoon woowu lañ aw
damay wax nag ni tey boo waxee ne ci borom kër gi bëgg ngaa jubóog moom nga dëkk ci këram ngay surgaan saa yu xëyee mu baleelu kër gi ba mu set dem taf ca poubelle ba mbalit mi ngay raasaat poubelle bi di ko tasaare ci biir kër gi ndax bëgg ngaa jubóog borom kër gi tey jii nag yoon wi ñu nekk di yoonu murid tey loolu moo fi xew Sëñ Tuubaa li mu dàqoon lépp tey ñu ngi koy raase waat ci mbalit di ko indiwaat ci biir kër gi fekkoon na fi jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira mu dàq ko ne loolu njuumte la jox naa la sama bopp ngir yàlla mi ñuy boole moom loolu mooy njëbbal tey loolu la ñuy jëbalawaat ci yoonu murid bi far sax ka ngay wax loolu doo jàkkaarloo moom doo gisee ak moom foo toll ne jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira ndax lii na war a demee Sëñ Tuubaa dàq na ko nee na warta demee noonu sëñ bi da ngeen di janloo tegante ay loxo di wéet di saafante du ngeen sore du ngeen werante kon kay ndax ni tey nit ñu koy defee ci jamono ci yoon wi ñu bokk di yoon murid ndax sëriñ bi ko wër rëdd yoon wi nga xam ne ku doon murid moo tax nga doon murid ndax nii la doxee yoon wi du nii la ko doxalee kon ñi koy def tey ay usurpateur lañ tey bari na sëriñ su kaalaw toog mbooloo wër leen ñu ne dañoo jébalu ci moom tey jii dañ leen waroon a jàpp dugal leen ci kaso bi ndax loolu ñu def sëriñ Saliou Gueye tey ñoom loolu la ñuy def usurpation de fonction la ñuy def motaguñu sëriñ ay mu alim lañ dañuy jàngale nañu yem ci jàngale waru ñoo nangu njëbal ki war a nangu njëbal mooy ki nga xam ne toogee na maqaama bi ku ñëw talal ko ay loxo mu nangu la njëbal def ci yow xam-xam yar la defar la booboo génnee nga defari société bi waaye tey loolu amul ci yoon wi Mbàkke laa sant même boo doonee kàccoor da ngaa war a doon sëriñ même boo doonee kàccoor da ngaa war a nangu njëbal waaye ñi lay topp lu ñu doon la nga nekk ci moom rek ngay def ci ñoom ndax nit moom mënta taqamti ko mukk lim nampul kon jamono dafa jot nit ñi xëppi seen bët firi seeni nopp déglu Cheikh Moussa indi wu fi lu bees de waaye daf koy yeesal ba mu mel ni lu bees la fi indi ndax waxee nañ ko nu ne nag waaye bu ñu waxee ba nit jaamu yàlla yi jóg mooy li Cheikh Ibrahima wax woote ba ñëpp ñëw nga dem fatt moom ba mu wootee nag ba ñëpp ñëw dafa jóg taxaw ba mu woote daa toog waaye bi ñëpp ñëwee dafa jóg taxaw pour ñu gis ko dégg kàddoom mu dëggal boppam comme ni ñu koy waxee wax ne yàlla laa di wane turam jëmmam melo maqaamaam ndax ñi ko jiitu nii lañ ko waxee wuñ ko nii kon fit wi ak jëf ji ak maanaam pas-pas bi mu amoon ngir jaamu yàlla yi defaru daf ko jaraloon lu nekk damay wax ne juróom-ñaari at yi ñu wax ne moom la tëju boppam taxutoon déedéet ñun ñii ñoo taxoon kon ñun war nañu am ngor ñun ñi nga xam ne ñoo ko wuy si war nañoo fexe ba lam ko jaraloon moom nit rek la woon dafa amoon ndey am baay xëy na nekk lii rek xëy nekk niiw ñun war nañu fexe la ko yàlla jaraloon te ñun ñii rek a taxoon muy sonn war nañu jaral moom lépp li ko yàlla jaraloon lépp ñu ko suñu njëriñ li mu ko jaraloon ñun war nañu jaraloon moom waa ndax pas-pas boobu mi ngi ci ñun loolu kenn ku nekk na seet boppam te laaj ko boppam waaye loolu mooy li war a am nag ndax ñu loolu lañ ko mën a delloo njukkal ŋàbb gi ñu ŋàbb micro di wax baax na de ndax nee na bu sañoon buntu kër gi ñu def ko fa waaye ginnaaw loolu nag dafa am li am combat bi am mooy ñu tekk suñu ndigg defar fas yéene defar jaamu yàlla yi moom loo ci foofu la ñu woo kon loolu mooy li am solo su ko defee kenn ku nekk na ci jël ay responsabilité am xam ne Cheikh Moussa nga war a nekk ci jamono ak foo mën a nekk soo ko defee moo la war soo ko defee moo la war kon ku yokkul yaa wàññi kon ñun nañu góorgóorluwaat ñun ndaw ñi lii ñuy wax mag ñii ci suñu ginnaaw taxuñ ñuy wax ñun ñii ñu jàkkaar lool kenn ku nekk na xam ne yow yaay jëmmi Cheikh Moussa bi war a defar jamono ca gox boo mën a nekk nag soo ko defee wàcc nga soo ko defut xamal ne ñu ngi la lebal loo xam ne fayagoo kon nag kaddu gaa ngi bëgg a gudd te ñi ci war a jot bëri nañ ñu ngi am kontante bu baax ci teew gi ñu teew fii rawatina teew fi ba jot kaddu ñu ngi jéggulu lépp lu ci dëng ndax kilifa yi liñ bëgg mooy bu ñuy jotal ñu wax loo xam ne ñëpp dinañu mën a dégg ngir jëriñu kon suñ ci juumee rek ñu ngi jéggulu lépp lu ci jub nag yàlla suñu borom la ñu ngi ciy sant bu baax di ñaan yàlla nañ fi teewaat ay at yu bëri mag ñi yàlla nañu yàgg dajewaat ñu ak ñoom jataay yu bëree bëri njaboot gii woote lii nga xam ne may nañu occasion bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen si saayir ak si baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum rahmatullah Cheikh Moussa macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax fay kàddu yi am na solo lool xam naa dangaa jàmbat guddi gi sax waaye guddagul woon amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu